waruñu ko seetaan c'est antidémocratique ni ñuy waxee président Macky Sall ne ko bàyyil ñëpp bokk noonu la ñuy waxee tamit képp koo xamante ni tey jii am nga 13 députés à l'Assemblée nationale nga bàyyi le parrainage citoyen aux candidatures indépendantes wala qui n'ont pas encore un appareil politique très fort ñoom parrainage citoyen boobu ñu dem citoyen yi daal di leen di parrainer kon maa ngi fàttali mbokku Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ne leen na ngeen xàmme bu baax ñooñu nga xamante ni tey am nañu soit des 13 députés soit ñu am 420 maires ne doyewuñu parrainage citoyen dara lu dul sabotage ak yàqalaate ndax bañ rek ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal am yaakaar ñu bañ a agsi tey ci loolu. carte d'identité nag. te xam nañ ne lu ñu war a am ci parrainage ji dañ ko matal mais dafa rafetul ci démocratie yow nga am ndékki am añ am reer la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko. démocratie warul doxee noonu moo tax message bi may lancer population yi mooy bépp candidat boo xam ne am na ay député bépp candidat boo xam ne am na lu mat 13 députés à l'Assemblée nationale xam leen ne même bu dee moom ngeen àndal moom matal na parrainage. parce que bu demee loolu lay déposer et que ku fi jox sa parrainage candidat boo xam ne matal na parrainage ba pare sa candidature sa parrainage du moins poubelle ba ca mbalit ba la koy sànnee ci. parce que jëlul sa parrainage parce que daf ko soxla dafa jël sa parrainage pour soxla ko keneen te gis nga nag iñaanante yooyu soxorante yooyu moo tax Sénégal metti lii duma ko réer. jaajëf gars yi fekkee naa leen bu baax a baax seetaan ngeen li nga xam ne moom la Pape Djibril Fall wax ak ki nga xam ne mooy Abdou Rahmane man dama am lu ma metti di ko ñaawlu bu baax a baax ba ci kanamu yàlla yéen opposants yi da ngeen a waroon booloo nekk benn fexe génnee ki nga xam ne mooy seen moroomu opposant bi nga xam ne dañ ko jaay doole tëj ko kaso defoo leen ko di ko sànni xeer di ko wax yenn genre wax yi loolu dafa ñaaw trop tax parrainage nag yéen a ngi koy wut muy dëgër ci seen côté xam ngeen lan moo waral loolu noonu nit ñi Sonko lañ bëgg Sonko lañ jox bopp Sonko lañ gën a gëm ko yéen nag li ngeen war a def defoo leen ko mu ngi trop tard nag boo leen fexee bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi yéen moom xam leen ne ñaak xam nga dama doon dégg gars yi naan nekkul gouvernement beeg Macky Sall ñoom ñooy xeex ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko nekkul ñoom kese ñoo koy xeex même am na opposant yoo xam ne dañuy xeex Ousmane Sonko xam nañ ne bu bokkee ñëppay ñàkk loolu nag lii moo koy firndeel yéen commencé xaste di sànni ay xeer naan parrainage am na ñoo xam ne am nañ ay 13 députés yoo xam ne mënoon nañ leen parrainer jaru ñuy dem ci population bi pour ñu parrainer leen nee ngeen loolu soxor la loolu du soxor loolu day wane ne nit ñi Ousmane Sonko lañ àndal Ousmane Sonko lañ bëgg loolu dafa leer di ngeen war a def nag defoo leen ko instant bii nii di ngeen waroon def yëpp defoo leen ko loolu ngeen bàyyi di jéem a defi leneen koo xam ne moo ngi biir prison tëdd lan ngeen am loo leen koy sànni xeer yéen da ngeen ko war a ñaanal boo leen ko mënul jàppale mu génn foofu ngeen ñaanal ko yàlla dimbale ko génnee ko foofu noonu ba mu ñëw bokk ci élection yi xam nga am na lu Bougane waxoon xaw ma gëm na ko nag xaw ma gëmu ko Bougane ne woon na bëggul bokk ci élection boo xam ne Ousmane Sonko bokk si ndax bu ko gañee day mel ni élection bi neexul quoi day mel ni moom gañewul dara moom élection bi balaa neex nee na waxi Bougane nee na élection bi balaa neex opposant yi yëpp képp koo xam ne bëgg ngaa bokk nga ñëw bokk foofu jaayante doole ba foofu lay gën a neexee quoi ku nekk wane sa bopp mais lu tax ngeen di sànni Ousmane Sonko xeer lu tax ngeen koy sànni xeer loolu moo ma jaaxal quoi loolu du yoon Ousmane Sonko am na ay député yu ko war a parrainer mais Ousmane Sonko daa am loo xam ne daf ko wax ak ndawu Sénégal yi daa am loo xam ne daf ñu ko jaay daa am loo xam ne daf ñu ko bëgg a jaay ñun danañ ko jënd noonu la fa demee nekkul Ousmane Sonko gis nga bu bàyyi woon population bi naan day dem ci député pour ñu parrainer ko loolu doo am sens Ousmane Sonko fu mu tollu tey jeunesse bee ko fa yóbbu lu tax mu leen di bàyyi di dem naan day wut ay parrainage ci ay député donte am na ay député yu ko mën a parrainer mais ñun ñoo ko bëgg a jox suñu carte ñun ñoo ko bëgg a parrainer ñun moom lañ bëgg a jox suñuy carte loolu dafa leer
jarul jooy jarul dara Pape Djibril Fall nag dégg naa say wax yaa ngi jéem a dëgëral quoi am na loolu la fi daloon gars yi am na ñoo xam ne yërëmoon nañ la si demoon nga ci mitinu waa Yewwi ñu yuuxu la sànni la xeer ba nga daw ñibbiwaat génn am na ay wax yu ñaaw yoo wax léegi nag doyaloo si loolu yaa ngi ñëw bëgg a attaqué waat Ousmane Sonko xamal ne loo si góobee na nga ko gar loo si dégg na nga muñ xam ne yow yaa tooñ gaynde buy nelaw nag bu ko yee nit ñi Ousmane Sonko lañ gëm Ousmane Sonko lañ bëgg loolu dafa leer gars yi jaajëf boo ci beneen vidéo bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen aimé bu leen fàttee partage vidéo bi comme li ma leen waxoon ci début bi gars yi da ngeen di seetaan vidéo yi te doo leen aimé doo leen abonné ngir yàlla fekkee bëgg nga jàpp si liggéey bi aboneel aimé vidéo bi bu fekkee abonné goo aboneel fekkee abonné nga ba pare na nga aimé vidéo bi boo ci beneen vidéo gars yi bëggee naa leen